mbokk yi ñu leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar mi mooy taw yi nga xamante ni nañ ko xaarandi si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi taw yooyu nag nañ intéressé tey si guddi zone Casamance mi dem ba Kédougou taw yooyu tamit mun nañ ko xaarandi si digg réew mi diggante Kaolack ak Kaffrine suba nag si ngoon si nañ gis ne que tàngoor bi dina desandi si biir réew mi tàngoor bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi si gox-goxaan yi nekk wetu Matam ak Podor suñu xoolee suñu naatalu satellite bi nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir yi nag si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance bi dem ba Kédougou foofu lañ koy gën a ràññee niir yi tamit mun nañ ko ràññee tamit si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi lu jox si wàllum prévision bi tey si guddi comme ni ma ko waxoon si njëlbeen bi ñu ngi xaarandi ay taw si gox-goxaan yi nekk wetu Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou ay taw yu àndax dënnu taw yooyu àndax dënnu nag mun nañ ko xaarandi tamit diggante Kaolack dem ba Fatick diggante Mbour Dakar ak Thiès asamaan bi dina bëri ay niir ñu ngi fay xaarandi tamit ay taw yu yamamaay ay wis wisaan yi nga xamante ni mun nañ ko intéressé mun na intéressé gox-goxaan yi nekk wetu Dakar suñu demee diggante Louga Diourbel ba Kaffrine laal gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda ak Bakel foofu tamit asamaan bi dina bëri ay niir tamit mun nañ fa nemmeeku ay taw yu yamamaay si wàllum tàngoor guddi bi si tàngoor bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan nekk si bët gànnaar réew mu diggante Podor ak Matam foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar suñu demee ba Dakar foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré ak juróom si gox-goxaan nekk wetu Mbour suñu demee ba Thiès ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent si gox-goxaan yi nekk wetu Louga Diourbel dem ba Linguère tamit température nañ jógee ñaar fukki degré ñeent dem ba ñaar fukki degré ak juróom tàngaay bi nag fu muy gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nga xamante ni ñu ngi fay xaarandi ay taw rawatina si Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett suba nag si ngoon si nañ gis ni que taw yi dinañ desandi si zone Casamance bi dem ba Kédougou taw yooyu tamit mun nañ intéressé gox-goxaan yi nekk wetu Kaolack si soow réew mi nag asamaan bi dina bëri ay niir ñu ngi xaarandi ay wisaan si gox-goxaan yi nekk wetu Mbour suñ demee si bët gànnaar réew mi nag foofu nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax que tàngaay bi tamit dina fa desandi bu baax rawatina si Podor ak Matam foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom ñeent lu des si dëkk bi nañ gis ni que température yi nañ jógee fanweeri degré diggante Mbour Dakar ak Kédougou dem ba fanweeri degré ak ñaar si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi fanweeri degré ak juróom benn si gox-goxaan yi nekk wetu Linguère fanweeri degré ak ñett si gox-goxaan yi nekk wetu Bakel kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw yu àndax dënnu tey si guddi si bët saalum réew mi taw yooyu nag mun nañ ko xaarandi tamit suba si ngoon si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance bi dem Kaolack taw yooyu mun nañ intéressé tamit gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou tàngoor bi nag dinañ ko nemmeekuwaat si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Podor ak Matam kon mbokk yi mun ngeen topp xibaar bi à travers suñuy réseaux sociaux yi si lañ demee si suñu page Facebook Twitter wala si page YouTube bi mun ngeen fa am xibaar bi wala tamit ngeen dem si suñu site internet anasim.sn kon mbokk yi instant yi ñu ngi pare suñu bulletin météo tamit ñu ngi leen di souhaiter une bonne fête de Tamxarit